yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wal xawla sadid wal fuaada nawiri yaa munsilan xat jutli bi soori sadid lisaani nawiri janaani safi amaani wasit badaay mbokki jullit yi mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu seen YouTube Ndar Fall info ñu ngi fii si pencum Serigne Abdoulaye Fall Ndar si njiital Serigne Mor Talla Fall ñu indilaat leen seen émission li si biir ndogu yi kon ñu am yéene ànd ak suñu ñaari jëwrin Elimane Diouf nga xam ne dongub tërbiye sëriñ bi la ba noppi moo jiite daayira sëriñ bi nga xam ne moo tudd Jësbul Murit ànd ak ñi mu ko àndal ñëpp ginnaaw bu loolu tamit ñu ànd ak sëriñ Assane Fall mi nga xam ne moo jiite daayira Jësbul Murit bi nga xam ne moo lëkkale tout tànki kër gi kon xam naa niñ leen ko waxee woon rek dinaa ñuy korité incha allah am nañu yéene indil leen bis bu set seen émission li si biir ndogu yi kon nag tey dañuy tàmbalee ak jëwrin Elimane Diouf mu gën ñee soññu gën ñoo waxtaanal ci liggéey bi nga xam ne liggéeyu koor gi la nekkul liggéey bu yomb la kon dañuy bàyyi sëñ Elimane mu nuyoo buñ noppee ñu yaatal ci biir bisimilah sëñ Elimane. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ci weeru màgg wi nga xam ne moom la nekk muy weeru koor nga xam ni lu ci waay jëf rek suñu borom dana ko nangu ndax weeru yërmande la te weeru tawféex la rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin nga xam ni weer yi moom saa bu ñëwee rek li xel nit ñi di dem mooy liggéey bi nga xam ni Baay Fall yi ñoo ngi koy liggéey jëme ko ci kër Serigne Touba mooy ndogu yi nga xam ne moom la waa kër maam Cheikh Fall di taxawee ñun nag dañoo bokk ci waa kër Cheikh Mor Talla Fall mi nga xam ni tey jii moo fi nekkal sëñ Abdoulaye Fall Ndar ginnaaw bi fi magam ju baax ja bàyyi ko muy Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall bàyyi ko liggéey bii sëñ Mor Talla Fall yóbbu ko foo xam ni kawe na njort lool ci saayir ak baatin lépp kenn ku ci nekk teg nga ci sa bët nga xam ne ndog yi saa buñ ko toggee ba noppi fii ci kër gi dañuy jël fii ay warwaay defar ko ba mu sell teg ko ci oto yi indi ko ci kanamu sëriñ bi xool ko ba noppi ba mu doyloo ko mu boole noog ay jëwrinam jëwrin sëñ Modou Abdoulaye Fall mi nga xam ne moom la duppee sëñ Modou Abdoulaye Fall mu def taawam moom mooy jiite ndogu yi ñu ànd ak moom yëkkati ko ci yëkkati bu teey teg ko ci oto yi jiit lënte ndànk ba àgg ca kër maam Seera Fall ga ca Baay Fall ga nga xam ne xalifa bi fi nekk muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall mooy jëwriñ tey Cheikh Ibrahima Fall Lamp sëñ Mor Talla nag bu ñu ko toggee fii ba noppi foofu la koy yóbbu jébbal ko sëñ Amdi Modou Mbenda mu ñaanal ko ñu wàññeeku waat dellu si waat fii ci kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar gi bu ko defee sëriñ bi moom ñoo koy jël foofa yóbbu ko Touba ca xalifa bu tedd ba waaye ñun moom li nga xam ne moom lañ baaxoo def suñ jógee fii dañ koy jébbal sëñ Amdi rek mu ñaanal ñun ñu dellu si waat ci kër gi loolu daal mooy li nga xam ne ñun moom la ñuy doxale ci ndog yi fii wàllu liggéey bi nag ak njaareem it am na tamit ñoo xam ne dañ koy yóbbu tamit njaareem am na ñoom dañuy jël fii ay nit boole leen ñoom it dañ koy àndandoo ak ñoom dem njaareem kon loolu liggéey bi gën naa yaatu ci loolu nag ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu yàgg a nekk ci kër gii di fi jëf xam na ni sëñ Mor Talla day li ko ñëpp war a defal mooy ñaanal ko fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram ak xéewal yaatoo yaatu ndax moom day am na yërmande tey ku amuk dal la ku amuk ñeewan tey la ci doomu aadama ndax liggéey bi nga xam ne maamam da ko fee bàyyi baayam bàyyi ko fi fas yéene wut day mu dellu ginnaaw ci benn yoon saa su ne lu koy yokk rek sëñ Mor Talla Fall ci la nekk ba bërki Demba Njaay day bi ñuy door ndog yi niñ ko dooree woon ak fii ñu toll tey kenn ku bokk ci ñun xam nga ni dañ ko yokk waaye wàññiwoon ko ndax am na lu ñu déparé woon waaye ca kaw départ ba sëriñ bi am na leneen lu mu ci toftalaat te loolu noonu lii nga xam ne wàllum daayira gasoil bi nga xam ne dugg na ci liggéey bi ren bokkutoon ci liggéey bi ndax ban ko daan liggéeyee fii
dañ ko daan liggéey yenoo ko fii yëkkati turu yàlla jébbal ko magam ju baax ja yàlla na yàlla yokki leeram Serigne Cheikh Jëmb Fall moom sëñ Modou Moussa Fall booba moo fi nekkoon di xalifa maam Serigne Fall ren jii nag bi nga xam ni xalifa bi toog na di sëñ Amdi Modou Mbenda Fall laaj ndogu yi ñu indil ko ci kër maam Serigne Fall ga daayira bu Gaas Fall bi ci loolu ci la juddoo waaye fi mu ne nii mi ngi doxin woo xam ne wax dëgg yàlla kawe na jor kon ñu ngi ciy soññ biir réew mi ak bitim réew fépp foo xam ne waaye nekk na fi na nga xam ne loolu day ñun taalibe yi ñun la war te saa su ne doxal gi moom lu ñu ko doxal rek doyut sëñ Cheikh Ngounda Fall mii nag bokk na ci ñi nga xam ne ci ñi koy doxal ci la bokk ndax moom sëriñ bi moo nu booleeg moom ñu ànd ak moom liggéey bi waaye liggéey bi day wax dëgg yàlla lépp loo xam ni fu mu toll rek sëñ Cheikh Ngounda ñu ko ànd ak moom mu di ko saytu di xam fu liggéey bi tàmbalee ak fu liggéey bi yem bis bu si ne lépp loo xam ne dépassé nañ ko ci bis bi danañ toog bu ñu yóbboo ndog yi ba ñëw danañ toog ci biir mbaar mi ma leeral sëñ Cheikh Ngounda Fall li nga xam ne dépassé nañ ko ci bis bi ak la ñuy waajalaat ëllëg kon loolu liggéey bu rafet mënu koo passé kon nag gone yi nga xam ne yàlla dogal na ñu laxasaayu fas yéene liggéeyal sëñ Mortala Fall jëmee ko ci sëñ Ablaye Fall Ndar kon ñu ngi ñaan ci doole yi maam Seera Fall suñu borom gën leen a kàttanal gën leen a wërsëgal gën leen a dooleel ndax it seen jëf rafet na te it seenum xel rafet na te it ànd na nag dal ak i teggin te it kër goo dem nag loolu rek moo fa nekk kon na ngeen gën a dolli pas-pas bi pas-pas bi nag li ko mën a dëgëral mooy bëggante su ngeen bëggantee rek pas-pas bi dëgër ndax fi ne bu kenn yore aw juróomam yéene ko ñëpp kon loolu noonu mooy pas-pas bu dëgër kon nañ gën a dollee góorgóorlu ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax di ñaanal sëñ Mortala Fall nag mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootam ak islam jëpp ak diine jëpp ñu teewaat ko waxtu wii déwén te suñu borom dimbilu nu ba bu déwénee nu mën ko yóbbu ca wetu xalifa ba ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar ga ca Baye Fall ga mën ko faa toggee xam naa su boobaa ci lay gën a yaatu waaye ñu ngi ñaan sëñ Ablaye Fall Ndar gën ñoo kàttanal gën ñoo dëgëral bu baax a baax kon ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ñu jox sëriñ Cheikh Ngounda Fall xam naa sëñ Assane a ngi toog moom mi nga xam ne mooy jëwriñu tout tànk yi nga xam ne ñoom lañ àndandoo ngir liggéeyal sëñ Mortala Fall muy Jazbul Murid bu ndaw bi suñu borom gën leen a kàttanal gën leen a dooleel kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax jërëjëf Fall yaram jërëjëfati sunu jëwrin Elimane Diouf kàddu yi am na solo kàddu yi soññee la xanaa ginnaaw bala ñoo ñëw si jëwrin Assane dañ lay laajaat benn laaj muy daayira Jazbul Murid bi nga xam ne yàgg na si kër sëriñ bi mu nekk daayira boo xam ne tamit dañ koy faral di jébbale fukki fan ak juróom yi te daa mel ne fii ñuy wax ak yéen ñu ngi si fukki fan ak ñett xam naa kon suba ginnaaw suba dimanche bi mooy fukki fan ak juróom ñu leen laaj tamit daayira boobu nan lañ koy doxalee ak nit ñi nan lañ si taxawee ren jii ku nekk xam ne ren crise mondiale am na waaye tamit sëñ Touba Cheikh Rafal bu ñu soxlaa moom day mel ne nit ñi duñu xamante ne jafe-jafe amoon na ñu di leen laaj nan ngeen ko waaje ak nit ñi tamit nan lañ ko bàyyee xel ci daayira bi bu yàggee ba sa bis ba tamit insha allahu danañ si amal aw waxtaan tamit bu gën a amaat solo kon xam naa nga yaatalal ñu si loolu rek bu noppee ñuy jóg laa yeewi ñu dikk ak jëwriñ Assane bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Cheikh Ngounda ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax Fall te di la jox sa wàccuwaay waa daayira bi nga xam ne mooy Jazbul Murid day maa ngi fàttali ko ba mu tàmbaleeg léegi mu def ay at ndax man booba laay door a jóge ci daara ji 2003 ba ma ñëwee 2003 jooju mal na ne 2003 wala 2004 ci la Jazbul Murid tàmbali woon ci ndigalul sëñ Mortala Fall ci la Jazbul Murid tàmbali woon ñu daan ko jébbal sëriñ bi nag ci màggalu Touba waaye nag ci kaw jébbale googu sëriñ bi moo joxe waat ndigal ñu soppi jébbale ba ca màggal ga te indi ko ci koor gi la ko waral nag mooy bi sëriñ bi toogee jotaayu sëñ Ablaye Fall Ndar ci la soppi loolu jël daayira Jazbul Murid jooyal ko ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Baye di Seck ñu boole ko muy benn daayira benn jébbale muy fukki fan yi ak juróom loolu nag leen koy doxale mooy kenn ku ca nekk la la ca war xam nga ko te sas lañ la ko waaye gars yi ñu ngi ci góorgóorlu gu am solo fi ne nii ñu ngi koy doxal bu baax a baax te ñu ngi koy waajalit waaw loolu mooy daayira bi nga xam ni mooy daayira Jazbul Murid ban koy tàmbali nag néewoon na doole waaye fi mu ñoo wax ak yow di wax dëgg yàlla fi mu àgg kawe na lool kon ñu ngi ñaanti doole yi sëñ Ablaye Fall Ndar suñu borom gën a def xéwal bu baax a baax ndax daayira boobu doon na daayira boo xam ne képp koo xam ne bokk nga ci kër gi saa suñ la ko waxee la ngay def mooy la ngay njëkk a def mooy bindu ca waaw defal nañ ko it ab groupe WhatsApp boo xam ne fi mu nekk nii ñu ci bëree bëri
ñi ngi dox ci liggéey boobu kon ñu ngi dollee góorgóorlu bu baax a baax tey ñaan suñu borom dolli ñu tawféex ak yërmande ci barke maam Cheikh Ibra Fall kon sëñ Cheikh sant nañ bu baax bu Fall. jërëjëfati Diouf xam naa bu ñu waxee sëñ Elimane tamit xel yëpp dem si rijaal bi muy sikar si nan lañ suñu Elimane di ñëwee rek waaw bisimilah. la ilaha illallah ili borom baax la wala mbaa ngërëmu la ilaha illallah la ilaha illallah ili borom baax la wala mbaa ngërëmu Alaay Faal. jërëjëfati Diouf yàlla suñ borom wéral te yàggal la fi may la kàttan barkeb sëñ Tuubaa Cheikh Fall barkeb Cheikh Mor Talla Fall jërë ngeen jëfati jërëjëfati sëriñ Elimane ñu ngi lay santaat bu baax te di la gërëm te di la ñaanal suñ borom yàggal la fi te wéral la wax dëgg yàlla xam nañ sa fas-yëf xam nañ tamit bëgg-bëggu sëriñ bi mooy sa bëgg-bëgg kon mbokk yi nga xam ne ñoo topp seen YouTube Ndar Fall Info li ñu leen ko waxee woon rek kon dañuy jox jëwrin Assane Fall nga xam ne moo jiitee tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk si kër gi Jazbul Murid tout tànk yi kon dañuy bàyyi suñu Assane mu nuyoo ginnaaw bu nuyoo ba noppi nag ñu jàllal suñu laaj bisimilah sëriñ Assane. bisimilah. salaamaaleykum waa kër gi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen di jiital si nuyoo bi sëñ Mor Talla Fall di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ba li mu namal liggéeyal waajuram bu tedd sëñ Abdoulaye Fall Ndao sunu borom defal ko ni mu ko bëggee tey nuyu mboolem mbakkam yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu ak mboolem njabootam yëpp di nuyu sëñ Cheikh bu baax a baax ak jógi ñoom Elimane ñu ngi leen nuyu bu baax te nuyu tamit sama mbokki taalibe yi ma àndal tout tànk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu bu baax te tubaat baax si kàddu yi. mu nekk njiital daayira Jazbul Murid bi nga xam ne moo lëkkale tout tànk yi kër Cheikh Mor Talla Fall yi buñ la doon laaj daayira bi naka ngeen tërale ndax gis nañ léegi ngeen yëngu ci si wàllum màjjal wàllum social gis nañ tamit bu sëñ bi wootee tamit da ngeen di faral di ñëw te ngeen nekk ay xale yoo xam ne da ngeen di jàng métier bëgg kaa boole ak seen liggéeyu kër duñ doon lan laaj ak lan la ñu sëñ Assane mën a tontu ci loolu. waaw maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax waaw loolu de moom moo dëgg yàlla dañ koy rafetlu rek ndax am na solo lool ndax loolu li ko waral mooy maanaam fekk fi ay magi taalibe rek ndax magu taalibe doo ko fekkee si kër su la yaatalee rek fu nga mën a liggéey day yomb su dee bëgg nga liggéey dina yomb daanaka si lan topp seen ginnaaw lan topp rek waaw te àndaat bi tamit moom li koy wax lépp tamit booloo la rek ndax dañ def lu kenn bëgg rek day mel ni ñëpp ko bëgg loolu soo gisee daanaka moo waral ànd bi ba si majaal beeg yooyu yëpp moo ko waral ndax majaal bi dem na ba nga xamante ni jëwin Ibrahima Kanji moo doon ko def ñu ngi koy sant bu baax moom moo doon ko def dem ba xamante ni jot gi may gu ko te mu si woo ñëpp ndax daanaka lu kenn bëgg la ñëpp bëgg rek waaw moo daan ko def ba dem ba kii di si woo gaa yu baax yëpp ndax xam nañ li mu bëgg la ñëpp bëgg ñoo ko si ànd ak moom di ko si jàppale bu baax a baax loolu majaal bi moom looloo gën a indi moo tax ñu fas yéene see takk te di si ñaan tamit suñu borom may ñu si li nga xam ne moom lañ si bëgg waaw bu dee si wàllum kër gi tamit moom liggéey beeg yooyu noonu tamit comme ni ma ko waxee woon rek Pastef ji daanaka moom damay ñaan ñu yokk ko bu baax a baax rek te di leen si soññaat bu baax a baax ndax comme li ma waxoon léegi rek daanaka bu dee ay mag ñoom ñoo la jiitu nga topp seen ginnaaw suñ la yaatalee pour nga liggéey rek xaw a yomb lool te ñoom it dañ ñoo seetaan benn yoon fu ñu geesoo fu ñu demee ba si kanam dañuy geesu di ñu xool te fu ñu geesoo si ñu si ginnaaw li ko waral daanaka si ñoom la mën naa ni loolu moom daanaka xam naa ne si ñoom la waaye ñu ngi leen si sant bu baax a baax ñoom ñu ngi leen si sant bu baax a baax daanaka li ko waral si ñoom la ndax lépp loo xamante ne am na si kër sëñ bi mën naa ne dinañ jël seen téléphone dinañ dégganteeg gars yi nga xamante ne kuñ si dégganteel rek daanaka dina mën a soññi yeneen gars yëpp ndax ñu ne dañoo am benn groupe comme ñoom ñu ko amee maanaam boo xamante ne ab soññe moo ko tax a jóg
waaw loolu noonu tamit daanaka moo ko waral ndax lépp loo xamante ne yëngu na gaa yu baax yi jëwin yu mag yi daanaka dinañ ñu ko yëgal suñ ñu ko yëgalee noonu lay jàlleewaat ci gaa yu baax yi waaw loolu daanaka moo gën a waral liggéey bi te di leen ñaanal bu baax a baax nga xamante ne maanaam tamit ak leen fi yëkkati fan yi jàll tamit ñoo ngi leen si ñaanal bu baax a baax te di ko jiite si kilifa yu mag yi comme ak jëwin yu mag yi ñoom ñëpp ñu ngi koy tàmbalee ñoom di leen ko ñaan baax a baax ñu jàppale ñu si baax ndax bëgg nañ ko ñu si jàppale ndax dana bëgg loo xamante ne ko ñu si jàppale pour ñu mën koo liggéey comme ni ñu ko bëggee lu si mel ni wàllum daal yi doon wax bu yàggatoo ndax keesu sëñ bi kat képp xam na ni ñëpp xam ni kenn benn taalibe boo fee war mën dugal ab daalam wala mbaxanaam waxantuma la bâtiment bi kon ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax te di ñaan tamit mag ñi jàpp lañ si ba noppi pour ñu mën a liggéey ndax bëgg nañ ko nag te suñu sañoon danañ ko am comme ni ñu ko bëggee ñun ñëpp ndax ñoo bokk luñ bëgg beneen bis topp mooy wàllum déguisement bi tamit fan yi jàll am nañ benn déguisement boo xamante ne sëñ bi moo ngi koy sol boobu noonu tamit li mu firndeel mooy maanaam am njàngale moo ko tax a jóg ci ñun maanaam danoo bëgg képp ko benn taalibe boo nga xamante ne muy taalibe bu mag muy bu ndaw ku jàkkaarloog sëñ bi su solee déguisement kat am njàngale lay doon si yow ndax jàpp nga ni sëñ bi moom fu mu day sol déguisement yow woo mën a ñàkk sol déguisement loolu moom daanaka ñëpp ñoo ko bokk moom te ñu ko ñaanal bu baax a baax ndax danoo waxoon si comme cadre yooyu noonu képp koo xamante ne duñ ko xësee commencé képp ku ko mëtalewut dañ see bëgg na yëkkati ay daan yoo xamante ne daanaka te ñun ñi daanaka tout tànk yi ñoo koy def te ni ñu ko bëgg a defee nag il faut que mag ñi jàppale leen ndax lu ne moom leen aaye il faut que nga ànd koog ñoom aayandoo ko loolu ni tamit moom leen bëgg nga ànd koog ñoom bëggandoo ko loolu mooy waral daanaka lépp loo xamante ne bëgg nañ koo aaye wala ñu koy def mu yomb ñu lool ndax daanaka suñ ko njëkkee moom pour ñeneen ñi moom dina yomb ak ñun tey tubaat baax si kàddu yi ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. jërëjëfati jëwriñ Assane Fall ñu ngi lay nuyuwaat baax te di la siyaar te rafetlu kàddu yi xanaa liñ lay laajaat te ñu jeexal wax ji bi si ba beneen yoon mooy ndax jiite ay xale yomb na xam nañ ne xale moom léegi-léegi day def jëfi xale waaye ndax jiital ay xale yomb na waaye nag wax dëgg yàlla xel mën na seetal ndax xale yi moom dañoo nekk xale yoo xam ne dañoo am ak bëgg ci sëriñ bi ndax dana faral bu ndigal jotee nga di leen woo ñuy xaw a def benk njëkk léegi-léegi nii ñi naqare jot léegi-léegi ñii di yeex a ñëw ak dénk wala yow daal jiite gi ngi leen jiite amoo benn pression amoo benn problème. waaw loolu de moom loolu de maa ngi siy sant yàlla bu baax a baax ndax maanaam ñun ñëpp dañ si dolli sant rek ndax képp doon amu si kenn koo xamante ne da nga koo woo maanaam te ñun ñëpp si métier jàmbur lan nekk danoo doon koo xamante naa nga dem jàngi métier si lan toll waaye nag ñu ngi si sant baax ndax fépp fu sëñ bi wootee fu ñu ko déggee bu ne dinañ leen woote képp koo xamante ne woo nañ ko daanaka moom ngant moom lañ ko joxee du bari te ngant sax daa doon loo xam ne mënut a ñàkk waaye daanaka fu sëñ bi wootee moom ñoom ñëpp dinañ leen seen moom jiite leen wax dëgg fa yàlla jëfewul moom lu yomb loolu la ndax dafa doon loo xamante ne dañoo gis ne mbooloo mu ne mënut a ñàkk am ku leen jiite loolu moo ko wax la koo si bàyyeeg sa bopp mu dem daanaka moom loolu la rek waaye képp koo fi bàyyeeg sa bopp mu dem ndax lépp loo xamante ne ñu ngi koy waxtaanee dañ koy ànd benn dëppoo si benn kàddu àndandoo ko liggéeyandoo ko si benn liggéey daanaka loolu moom dañ si sant yàlla bu baax a baax ndax ñëpp xam naa neex na doon na ñoo xamante ne neex na la waxal lool ndax xam naa ni man ak ñoom daanaka benn lan rek waaye benn lan rek ndax ëppale wu ma leen ndax waaye tamit doon ni maanaam a gën a yeewu la wala gën a kii xañ na yàlla suñu borom moo ko dogal rek waaye ñu ngi leen si tubaat bu baax a baax tey jéeglu si kàddu yi. jërëjëfati jëwriñ Assane Fall xam ne moo jiital xale yi nga xam ne ñoo tënku ci kër gi ci daayira Jazbul Murid bi ñu di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal tey bàyyi xel tamit li nga xam ne moom la ñu waxoon mooy sart yi ñu bëgg sart yi nag ñoom ñi nekkul loo xam ne ñoo ko fi indi ndax lu Serigne Cheikh Ibra Fall ñëwoon fekk Serigne Touba nit ñi di toogandoog moom ci kaw di tàllal tànk di ko jëmale di bokk ak ñoom xéewlu moo leen kii kat kenn du doxee ak moom noonu ku toog ak moom da ngay bank say tànk ku toog ak moom da ngay damm sab gis ku jur doom da nga koy tudde ku liggéey da nga koy jox kon nag day mel na ñoom loolu la ñu yeesal yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii ndax sunu borom kat nee na woon yonente bi yéen saxaaba yi bu leen seen kaddu bu mu kawe kaddu yonente bi kon day mel ne loolu la Cheikh Ibra Fall indi woon ci Serigne Touba day mel ne kon nag xale yu tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk si kër gi ñoom loolu la ñu yeesalaat rek ginnaaw loolu tamit ñuy sàkkuwaat déguisement yi ndax day am loo xam ne day dimbali nit ndax jàpp naa ne fi mu ne nii boule noir bii képp ku ko sol bu ñu la gisee rek danañ xam ne yow kër Sëñ Ablaye Fall dara nga bokk donte lépp nag Cheikh Ibra Fall la waaye kon nag dañuy si dimbali ba nga xam ne ñoom niñ ko def ni mu ko waxee rek lijjanti nañ ab déguisement jox ko sëñ bi ba sëñ bi gis nañ ne ñaari fan yëpp déguisement boobu la sol kon nag loolu ñu ngi siy gën a soññeewaat bu baax di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen suñu borom dimbal leen boole leen
ngeen doon ay dëgg-dëgg murit dëgg-dëgg Baay Faal lépp lu ñuy def si kër gi daal kenn bañ leen see man kon daal ñi di leen fàttali ne yéen a ngi àndoon seen YouTube Ndar Fall Info ñu di leen indil seen émission li si biir ndogu yi ni ñu leen ko waxee woon rek insha allahu tamit ñu ngi leen di joxaat rendez-vous beneen yoon bu soobee yàlla insha allahu yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall Info Ndar Fall Info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen toppal bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall Info mooy seen bi jaamu seen soxla